مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ko dastuma ko jondorde ma neena fii sa ganmunaay la maanaam sa toogukaay la o wiite leegi nan ɗo ene kuccitee ma aɗa turi aɗa ñaago duwaw neena kele yaangi ni di filmé dina filmé yow nga sëgg yow mii ko toll ni yow ngay sëgg di sakku ñaan aɗa haala ni ɗo haalaaji ngay wax kaddu yii image yi ñu koy jël di ko tas ci àddina bi yëpp o wi ɗum ko manguma foti noon sammankaji mo tono noon allahu akbar o wi so wonano ɗum a wawatano wadde ɗum soko won noon ɗo ko mona def mum o wi fittano heɓatano nene bakkan ɗo nongu mum entourage ma ɗo nongu mum kono fof noon ko an wawi ɗum wawi ɗum yogano lépp ya tewi lépp sa loxo ya ko man ɗum noon ɗo wono min ceerno nene mi yëpp ya ko maîtrisé moo tax nag ñaanal ñu ceerno ni bisimilla te yamiroore makko mbaɗen fatiha e salatul fatihi ndigalam nañ def fatiha ak salatul fatihi moni kala tawna hen haajuji muɗum kenn ku nekk di teew ci mboolem aajam amin amin آمين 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 صلاة الفاتحة جنة صلاة الفاتحة آمين يا رب العالمين jottare jottare baccel lawol tan ha yaaga